dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. procureur yi wax nañu Sud Quotidien ne seen tekkaaral gi ñu ne woon kay génn nañ ci ñoom waa parquet indi ay leeral ci fond covid 19 beeg enquête yi yéene kaay bi ne rapport Cour des comptes ak pôle judiciaire financier la muy liggéey yi def nañ cap xayma. journal groupe Sud Communication bi ne gestion wu fond covid yi nag tax na ñu teg loxo ñaar fukki nit ak ñaar téeméeri million ak juróom fukk ak juróom-ñett it mu ne consigné nañu ko maanaam ña ñu teg loxo ko joxe caution ngir bañ a dem kaso. journal bi ne bu weesoo groupe ñaar fukki nit ak juróom-ñaar booba procureur général xamle na démb ne juróomi ministre yu ne woon ci nguurug Macky Sall danañu leen topp ca haute cour de justice. assemblée nationale a war a lijjanti seeni mbir kon parquet judiciaire financier it yéenekaay booba ne def na bilangam ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñaari nit yéenekaay bi ne impliqué nañu leen ci ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñetti dossier fukki titre foncier ak benn juróom-ñeent fukk ak ñaari woto ak fukki milliards ak juróom. journal bi ne PJF moom la roñakum yii di ay caution yeneen yi di lu nu saisir le quotidien ne ci rapport fond covid bi moom première vague ba parquet nañu ko ca justice. yéenekaay bi Madiambal Diagne bi yëgalee ñu noona it ne juróomi ministre yu Macky Sall danañu leen topp ca haute cour de justice. yeggee ñu xayma gi procureur de la république def démb ak procureur de la république financier. Walf Quotidien ne moom kay la machine judiciaire sambal yéenekaay bi ne xaalisu covid bi la parquet yi rëbb ña ñu jota woo ca kanamu yoon yéenekaay bi ne ñaar téeméeri million joxe nañu ko ngir mucc ci kaso. Les Échos ne tout le monde consigne et sort maanaam ñépp joxe xaalis ngir ñibbi. Ousseynou Ngom yéenekaay bi ne ñaar téeméeri million ak ñaar fukk la joxe benn kër. Mouhamadou Sène joxe ñeen fukki million ak benn. Moussa Sam Daf ak Mamadou Ndiaye ak ñeneen it boobaleb yéenekaay ne dañoo fay dem ñibbi. Waly Diouf Bodian ca boobaleb yéenekaay naan le dossier risque de flopper du fait de la possibilité offerte à des milliardaires de cautionner pour recouvrer la liberté. maanaam nee na dossier bi dana taggatémbe li ko waral di milliardaires yi ñu may ñu mën a joxe caution ngir bañ a dem kaso. L'Observateur moom ma ngay faram fàccee lam tuddee opération Dakar Dem Dikk yéenekaay bi ne Dikk kay woolu na ñépp daanaka Ndongo Mbaye di fonctionnaire Mamadou Gueye Dramé ex comptable ak Jibi Jaxate ex DAGE yéenekaay bi ne ñoom ñépp teg nañu leen loxo démb ci alxamis ji. ñooñu ñépp yéenekaay bi ne lañ leen di taqal ma nga xewee ca ministère de la famille et de la solidarité. Mouhamadou Bamba Amar ancien aide comptable Pierre Ndong comptable matière ak Oumar Ngala Mbaye di comptable matière yéenekaay bi ne ñooña ñi ngi leen taqal ci dossier yu xewee ca ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries. journal bi di nu yeggee liste bu soxal ministère yi nu joxoñ baaraamu tuuma yépp ministre yi nara topp it booba lépp journal ne maa leen di xamal ñan la ka ca njëkk yéenekaay bi ne Mansour Faye la Abdoulaye Diouf Sarr ca topp Matar Ba soog a dikk Moustapha Diop ak Abdoulaye Diop yéenekaay bi ne ñoo mottali liste juróomi ministre yi nu war a yóbbu ca haute cour de justice. las gannaaw ba mu nu yeggee yooyale xibaar jàpp na ne parquet ci boppam fi ne mooy dugal nguurug Macky Sall gi waaye yoon wi nguurug Diomaye ak Sonko ja Robert Bourget nga cay artu ca la tribune naan c'est une voie dangereuse yoon la wumu ne la mu gën a ndurool mooy fayantoo chasse aux sorcières mu dolli ca ne Macky Sall am na lu mu mën a jariñ réew mi te dina wéy di ko def. juróomi ministre yi Macky Sall yi nu war a yóbbu ca kanam haute cour de justice àtte leen point actu ca la xëy yeggee ñu it kàddu yi ñetti procureur yi gontoo yëkkati démb wax ci dossier yeeg fi ñu toll. lii quotidien tuddee ko bilan d'étape du parquet ne parquet di procureur yi fi ñu toll ci liggéey bi moom la ñu doon xamal askan wi démb. critique ne ñetti procureur yooyu kay lañ doon def démb mooy cadre accusation bi maanaam tuuma yi ñu teg ci ñi fi ne woon yooyale tuuma lañ doon cadre natt ko ba mbaax xamal ko askan wi su sa ne xam leen ne daal goqi bi moom ma ngay dox le goqi en marche la boobale bi yéene kaay wax ci xëtam gu njëkk yëgalee ñu noona ñi joxe xaalis ngir bañ a dem kaso ak pôle judiciaire financier li mu xamle ne moom la roñagum ci koppar ak nit yi nu tegagum loxo. Les Échos ne moom kay dossier yi ci boppam lañu accéléré ak vitesse bu rëy gannaaw taxaw seetlu gi ci way politique yi defoon ñi fare ci nguur gi rawatina ba ci njiitu réew mi naan dossier yi danoo yéex. yor bi réew mi quotidien libération ak l'indépendant yépp it yeggee ñu kàddu yu procureur yi gontoo yëkkati démb ak leeral yi nu indi ci justice bi ni muy doxee waaye it fi nu toll ci dossier yi. Le Soleil def taxaw seetlu gu yaatu ci dossier yi juróomi ministre Macky Sall yi ñu war a yóbbu ca kanam haute cour de justice. Le Témoin ne haute cour de justice mooma moo war a démasquer yooya cas suspect yu nu njort ne seen loxo dafa taq lool ci xaalisu covid bi. mbiram covid booba libération na dig déposé na troisième vague bi yéenekaay booba yeggee ñu bari ñu teg loxo diggante barki démb ak koppar yi nu joxe ngir am liberté ca
Vox Populi waxtu woowa Mansour Faye gannaaw ba nu ko jébbalee la koy won ne dañu ko tere génn réew mi ma nga naan tout ça pour ça genre rigole di ca ree bay tex-tex yi naan état de droit moom jeex na ci réew mi jaay doole gu leer nañ ñi moo fiy dox fi mu ne APR waxtu woowa boobaleb yéene kaay nañu defar na rapport gannaaw rapport Cour des comptes bi joxoñ nguurug Macky Sall ñuy ñaaw liñ tuddee supercherie orchestrée ndax nee nañu boobaleb rapport la mu wax yépp dara du ca dëgg lañu jàpp ne mooy dëgg dëxëñ nañ ko ca seen rapport bëgg ko jox Fonds monétaire international FMI mooma sax Les Échos naan ñu du wax ci mbiram Sénégal lataa njeextalu weeru mai ñeel dérogation bi ñu ne dañ koy may réew mi gannaaw falsification gi Ousmane Sonko ne woon def nañu ko ci finance publique yi maanaam xayma gi soxal tolluwaayu réew mi ci wàllu koom ñu des ak booba lépp yéenekaay bu dem ak ñun rëbës ne ñu Farba Ngom woneeti na boppam yéenekaay bi ne la koy seet ci ay nit danoo takku ba yegg ci lool waral visite ya sax ñu arrêté ko ndax mbooloo mu bari mi ko bëggoon a gis moom meerub Agnam bi leneen lu ñu yéenekaay yu bari xëy yeggee mooy mandat de dépôt gi juge d'instruction 3e cabinet fëgg démb Abdou Nguer mu fanaani rëbës tribune naan déet li jub kay mooy ñu ne chroniqueur Abdou Nguer effacé nañ ko ndax effacé xew booba lépp journal joxoñee ca noona kàddu yi premier ministre yëkkati keroog ca assemblée nationale moom premier ministre Ousmane Sonko sax ca Sud Quotidien ma nga naan administration bi exemple la war a doon ci yaxanal courant yor beeg réew mi quotidien na yaxanal googa nag ngir mu antu premier ministre Ousmane Sonko fas naa yéene dugal ay gestionnaire ci administration bi ngir ñuy toppatoo wàllum courant booba Le Soleil ne liñ ci jublu mooy wàññi facture état ci wàllu courant Le Témoin it xabaar ñu yaxanal googa premier ministre Ousmane Sonko bëgg ñu def ci courant bi état yi jëfandikoo tax journal bi ne Sonko installé premier gestionnaire d'énergie waxtu woowa libération dinu yeggee tëgg wëndeel gu doy waar gu am ca anamoo yéenekaay bi ne ay formation lañ doon def formation yoo xam ne nag ñañ ko doon defal kenn xamut ñu mu maanaam ay bénéficiaires fictifs lañu moomale mbir tax ñu luubal xaalis bu bari journal ba ne moo taxit ancien DAF ba di Omar Ndiaye agent comptable particulier baaki fournisseur yépp section de recherche bu Thiès teg na leen loxo keneen ku nu teg loxo yéenekaay bi ne mooy chroniqueur bi di Mamadou Gaye ñu gën ko xam ci Momo Gaye moom it section de recherche ko jàpp démb ndax publication wu Afrique confidentielle ba nu jàppee woon Simon Faye moom la reprendre maanaam fësal ko yéenekaay bi ne la mu wax enquêteur ya nag mooy dama ko partagé siiwal ko ngir artu kilifay l'armée bi diwaat DIRPA waxtu woowa ca laas ak yeneen yéenekaay ña ngay xamle ne gannaaw jàppante yu doxoon seen digg ak ay samba boy benn takk deru Sénégal réer na mër keneen amee cay gaañu-gaañu kër réer ña ngay ñaan mu feeñ ka amee gaañu-gaañu ña nga koy ñaanal wér yéen ñu ngi leen di ñaanal kenn la jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.